réduction de compte oui règlement de compte non du samay waxi Badara Gadiaga la ci seen plateau bi nga xam ne amal nañ ko démb ci jàkkaarloo mu wax ci nag wax ju am solo yoo xam ne ju mat a digtal mboolem Sénégal yépp la moo tax sax maa taxaw ci andi ko def ci jàngat ñu ànd digloo ko ñu ànd digloondoo wax ji waaye nag ci biir wax ji ma ngi ci naqarlu lool ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Mbaye ginnaaw bi nga ko woowee ci yoon barki fan yi rek ci semaine bi passé ci haute cour de justice ci li nga xam ne moo waral ñeel fonds force Covid 19 bi nga xam ne kilifa yëpp joxe woon na ci xaalis état bi gën a ci xaalis bëri ku ci nekk rek dossier bi nga seere woon jaaroon ci sa loxo haute cour de justice woowoon la di la laaj ba xam lan la joxoon noo ko seere woon ginnaaw bi nga xam ne woo nañ Abdou Aziz Mbaye rek ñu taf ko fépp ci réseau yi jiñ ko ak sàcc waa réew mi ñëpp ku ne di wax rek ñu jiine Abdou Aziz Mbaye daal xaalis bëree bëri lañ jël xale yi di ko wax lu ne ci réseaux sociaux yi rawatina TikTok bi loolu nag Badara Gadiaga naqar na ko lool kon ñu ànd diglu ko dellusiwaat ak yéen ci biir wax ji nañ ànd diglu na Badara Gadiaga. maanaam kii ngi extrême fee kii nekk extrême fii la reddition des comptes lu baax la cim réew principe la képp ku yor suñu 1 franc laa wax de 15 nga génnee ko loolu mooy dëgg te jub dafa am solo am na ñoo xamante ni de ku leen seet ca forte Covid doo leen fa gis ku leen seet ca suuf sa doo leen fa gis ku leen seet ca passeport diplomatique yi doo leen fa gis te xam nañ Sénégal ñëpp moo tax ñu libre moo tax la neex wax parce que bokkoo ca dañ lay wër dañ lay seet mais bokkoo ca jub dafa am solo et la reddition des comptes dafa am solo mais la reddition des comptes du taqal ay gor Abdoul Aziz Mbaye ci réseau yii quelques fan 150 millions mu mel ne da koo bokk yóbbu ko këram jël koog njabootam lu ne ñu tafe ko lu ne ñu waxe ko lu ne nga gis ko ci réseau yi ñu dawal ñetti fan ndekete 146 millions ya lam ñam ko joxoon ñëpp tànk baa ngi benn par benn ba 146 millions sur 150 waa kooku ka ko taf ka ko wax du ñaaw ka ni lekk na 150 millions mais tooñoo ko tooñ njabootam moom bu ko attanee est-ce que njabootam attan na ko mais àq boobu mooy lan Tandian nga taf def wax lu na nekk mu ñëw wax ne lu ne fa mu jaaroon tooñoo ko tooñ njabootam mais dëkk bii ñu bëgg indi une lutte des classes où on est en train de développer une haine maanaam nit ñi di takk ci biir maanaam les gens il y a des pauvres qui détestent les riches des riches qui ont peur léegi des pauvres ñu créer une lutte des classes un clivage mais loolu c'est extraordinaire mu dem ba couper le cordon d'entraide sociale bi fi amoon ku ci nekk emmuré wu léegi ci sa benn côté muy lu extrêmement grave au Sénégal léegi on n'aime plus la réussite quand je vois de dignes Sénégalais ñu leen di traîner ci loo xam ne dañuy dawalaat ñetti fan ñu gis ni li ñu waxoon amul mais la présomption d'innocence haute cour de justice bi ñuy wax sama ancien leader Idrissa Seck yóbbuwuñ ko fa woon amul non-lieu après jëluñu woon ay mur bind ci le voleur lu ne ñu wax ko njabootam di ko gis après ñu ni ko defoo dara waa ko bindoon ak boobu tey xale la woon peut-être tey mag la bu démb doon tey du ko def loolu mooy tey réseaux sociaux yi parce que nit dinañ la jiiñ ñu ni Ndeye Saly Dieng di sama dëkkandoo Grand Dakar Ndeye Saly Diop Dieng ñu ni woo nañ la haute cour de justice mais lu ni la liñ koy jiiñ moo ko def est-ce que Idrissa Seck ba mu demee ñu non-lieu ko ñi ko jiiñoon est-ce que tooñuñu ko waaw wax na dëgg ndax jotul képp koo xam ne woo nañ la ci haute cour de justice bi buñ la woowee convocation bi wala ñu bañ koo publier ci presse bi ñu nëbbu ko maanaam wala buñ la woowee ba gis na nag yow liñ la toppee wala li nga xam ne nii alal yi nga xam ne amoon na jut ci ne jaar na ci sa loxo wala jël nga ko bu loolu dëgg la ne yaa ko jël atte nañ la ñu doog ko siiwal ndax loolu waruñu àgg foofu waaye léegi ku ñu war a gis nañ ne seet nañ na danañ ko taf ci réseau yi
avant sax day mel ne sax day gaaw lool day gaaw a génn lool day gaaw a génn trop li mu wax sànq tam wax na lu am solo parce que dem na ba seetlu boo seetloo Sénégal ñi nga xam ne dañoo yor xaalis fi ñu toll nii ñu ci ëpp dañu nëbbatu dafa mel ne daal ab sénégalais yëllawut yor xaalis bu bëri te boo génnee fii pourtant tubaab bi dañu yor xaalis bu dul jeex c'est des milliards lañ yor te ñoom ñoo ñu gën a raciste foofu gën ñoo kii c'est des milliards dañ koy yor waaw c'est des milliards mais fii boo yoree tuuti xaalis rek ñu ne da nga koo sàcc dafa mel daal kenn yëllawut am te suñ borom mooy maye nu ko neexee ñu diglu continuer diglu Badara dellu si waat cautionner aussi ñu bëgg ni moo sàcc te droit prévoir ñu lay toppe dara nga ñëw cautionner ñu dem ba seet ko bu dul yow ñu delloo la nga fa bàyyoo mais Sénégal tey bu doon am ay capitaine ku mel ne Moustapha Ndiaye du bokk. oui loolu tam sew la boo xam ne ñu bëri ci Sénégal yi xamuñu ko dañuy jàpp ne suñu nee nit ki dañ ko woo ci yoon mu jox caution garantie boo xam ne day wane ne suñ ko toppee loolu buñ ko seetee du dëgg ñu delloo ko xaalisam ñu bëri dañoo yaakaar ne loolu bu ko nit defee rek maanaam day tegtal ne ab sàcc la daal lu bëri ci lii loolu la jàpp fi ne bu ne nit fan yii yëpp buñ ne Farba Ngom joxe na nangam milliard te Sarr joxe na lii kii mën naa génne lii ñu bàyyi ko ñu bëri Sénégalais yi dañuy créer tàmbali yuuxu xale yi rawatina jàpp ne kooka moom ab sàcc la te fekk xamuñu ne li nga wax ne Badara man sax amoon naa ci leer ñu bëri xamuñu koon jàppoon nañ ne moom daal xaalis moom soo maanaam bu la yoon woowee amoo droit jël garantie bàyyi ko fa ngir yoon bu xoolee ba gis ne yow kat lim la doon toppee jëloo ko ba delloo la sa garantie noolee la kon ñu ànd digluwaat ko ba tey. ci suñu équipe nationale maanaam suñu équipe nationale économique buñ ko doon am tey Moustapha Ndiaye day bokk ci capitaine yi mënoo ci génne Tahirou Sarr ma nga ca kaso ba Moustapha Ndiaye ña ngi koy woo mënoo ci génne Babacar Ngom mënoo ci génne keneen ak keneen ñu bëgg jël ni réew mi kenn baaxatu fi. mënoo ci génne Abdoulaye Sylla mënoo ci génne Ablaye Dia Sénico mais ñu bëgg ni Sénégal à la limite ku baax amatu fi ba les gens ont peur d'affirmer même seeni amitié ak nit ñi man des fois dama ni Samuel Sarr des fois dama naan dans quel pays la ñu nekk léegi ba ku ñu jiiñ de facto rek yaa def te bu doon ku ñu jiiñ yaa def am na jiiñ yu gënoon a ñaaw de am na jiiñ yu fi gënoon a ñaaw. ah Badara ma ngi xoolal ma nag loolu moom du ma ci dëgg waaye wax na dëgg Sénégal dañuy delloo si xel yi te rafetal njort yi waaw waaye wax na dëgg waaw jiiñ ñi moom léegi am jiiñ yu gën a ñaaw lool waaye teewut ñëpp dañ waaye Sénégalais moom mooy demee daal moom mbiram mënu sa ko nañ diglu nañ ko tey diglu Badara nañ ko tey diglu ko Badara te ku ñu jiiñ yaa def te gis nga kenn du toog ci garab di ko gor man kaawu ceeb bi par exemple man j'aimerais bien qu'on m'explique arrêté boo xam ni dañ ni 2013 la arrêté bi ñu ni la renouvelable une fois 2 mois lay def ñu renouveler ko une fois ñu ni la arrêté bi caduc na arrêté boobu ñu bind ni caduc na arrêté boobu noonu la ñu ni moom la ñuy toppee nit ñi ci ceeb bi arrêté wu 2013 man loolu bëgg naa ci am ay explication ñu jël suñu champion yu mel ne Moustapha Ndiaye woo leen ci loolu ak ay ñeneen yooyu dafa militer éclaircissement ñun ñu xam parce que dëkk bi quand même déjà yoo xam ne moment boobu da ngay jot commerçant mun la même moment bi j'ai des factures lii ñu facturer état Sénégal lañ doon facturer les privés des importateurs qui te disent que moment boobu suñ bëggoon jaay Mali jaay ko plus liñ jaayee Sénégal patriotisme moo tax ñu jaay Sénégal mais réew mi fi ñu toll mooy mujj gi à la limite réew mi daal Sénégal booy xëy di xool à la limite kon amatul ku baax ci secteur yépp nag comme li malal di wax nanu woo diw nanu kii diw nan par seconde et le développement sa waay bu waa ji njoolee taxul nga gàtt bu waa ji xeesee taxul nga ñuul bu waa ji amee bal ma daane rek taxul nga ñàkk il faut ñu yéenante réew mi nan àndandoo ñun ñëpp ñàkk du dem yàlla moom ba ilaa yawmal abad sàkk na ñoo xam ni dana leen def ak mbalaanu suturaam. wax na dëgg faaw réew mi nag ñu maase àndandoo yéenante jàmm ndax yéenante jàmm rek mooy tax su réew mi dem waaye buñ fi nekkee di xëccoo di xuloo ko yor xaalis ñu jàpp ne da nga ko sàcc réew mi du gaaw a dem barki démb
Mbacké Faye ba fi jëlee addee yóbbu rek te ku ne xam ne opérateur économique la yàgg naa liggéey milliardaire la jël xaalisam joxe addee rek ñëpp ñu bëri ci gone yi am na ci ñoo xam ne bokk du ñëpp mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi doon tàmbali di ko taf naan day xaalisu sàcc la nangam lu nañu koy wax te ci kaw lan te à cause de julli korite gi ay baat yoo xam ne waxoon na ko rek loo xam ne da cee doon soññi gouvernement bi ci kaw loolu donc tax na ñu doon ko ci wax lu ne di ko ci taf di ko ci wax lu ne kon ñu ànd continuer diglu Badara Gadiaga waaye faaw rek loolu faaw réew mi ñu ni boole doon benn yénente jàmm ku am ñu la ko yow mi amul nga xam ne yoroo waaye nag bu ñëpp maasee ñàkk rek problème am te am réew itam dañoo war am ay nit ñoo xam ne ay homme d'affaires ay borom alal yoo xam ne bu réew mi taxawee danañ leen mën a dimbali du ñu ànd diglu ko. nañu ñaan yàlla ñun ñëpp ñu bokk ci génn. moo gën ne ci biir cin li kuy waaj a génn ci cin li yàlla bëgg koo suturaal sax nga ne da nga koy jàpp dugal ko ci biir. Dans cette vie il faut lutter pour vaincre la pauvreté. Oui. Ces gens-là ne sont pas nés avec une cuillère en or. Moustapha Ndiaye ba muy jóge ca Kaolack di ñëw mais xamul woon ni bis dina nekk milliardaire. Youssou Ndour ba muy woyantu di tàmbali nekk étoile de Dakar boligu dog xamul woon ni dina am TFM. Man ak Malal mi naan léegi bu mu demee États-Unis dafa siiw man ma dem Paris di maye photo dama ko xamoon man. suñu trajectoire rek la ñuy suivre. bi ñuy xeex bërki Demba Ndiaye on n'était pas comme ça. Samba Dang nii bi ñuy toog fii di waxtaan début bi muy nekk député boobu nekkagul vice-président. destin wam lay dund. il faut ñu jàngal suñu xale yi gis nga wallahi buñ bëggee développement bi ñii di wax. danañ dellu ci cellule familiale. ñu jàngale li jiitu mooy nangu. jële suñu xol yi l'idéologie de la haine. bañ ñëpp bëgg ñëpp àndandoo ñàkk un pays dañuy ñaan yàlla mu am création de richesse. nit ñi riche nit ñi am xaalis nit ñi développé wu mais réew moo xam ni képp ku dëkkandooloon mu gaare ñetti oto ci bunt bi te amoo benn li ngay njëkk a ñaan mooy yàlla na bokk ci ñi ñuy woo. waaw loolu de wax na dëgg moom loolu moom jikkoy sénégalais la moom soo nekkee ak moom fii léegi xëy mel nen wala nga maam tak moom ñi nga dëkkal ñoo la njëkk a tam moom naan waaw kii moom est-ce que nekkul di jaay drogue est-ce que nekkul def lii kii fan la jël xaalis bi xale bi moom gone gii de bërki de moo njaay mu nekk fii di wërelu gërgi suñ borom mooy maye suñ borom tey ak suba ñooyoon ci moom moo amul waxtu moom ni muy defee amul waxtu amul saa nu ko neex la koy defee ni muy joxe nu ko neex la koy defee fii nga génn bitim réew fekk benn tubaab boo xam ne ni benn xale tubaab soo xam ne ay milliardaire la yor ay millions ay milliards la yor di jot ay jet privé nga xam ne maanaam mais Sénégal daal dana métti dana naqare dundi daal dana naqare naa dundi lool c'est te wax na dëgg fii ne saa soo nekkee di bricoler di sonn waaye benn kilifa dafa ma sa wax ju am solo mu ne Sénégalais boo xëyoon di toog fii ku la fa romb daan kii daa waaye di waaye nee na fa ngay toog bu ñu xëyoon xëy di gis ay xéwal dafa ñëw ay borom barke dafa am xaalis dafa am day njëkkee rek ñëw bëgg a nangu place boobu yow ci yow mais Sénégal maanaam loolu seen jikko la te doomu aadama moo bindoo noonu sax doomu aadama moo bindoo noonu fépp njariñ nekk rek day jàpp ne moom moo ko yelloo keneen yelloo woo ko ba tax na lu mu ci mën a wax lu ñaaw dana ko ci wax ñu diglu Badara. buñ ko wooyee sax xamagoo ci lu leer nga taf ko mais ni ñu def Abdou Aziz Mbaye te mu justifié après presque 146 millions mais fan lañ ko teg ci miim réew teguwul fenn. wallahi bu ñu bëggee développer réew mi fi ngeen di wax yëpp dafa sori danañ démarrer waat ci defar xol yi. ak l'unité nationale bi président waxoon. c'est ça. tant qu'il n'y a pas cette unité nationale. bu ñu yaakaaree ni Samba Dang moo mën a wax moom dong lu dugg ci xelu Sénégalais te Badara amu ci cër. Malal amu ci cër Muniru nga am ci cër. ñu ngi nax suñu bopp. loolu moom Badara c'est bien sa baat ca kaw waaye nag lu ci ëpp politiciens yi ñoom ñoo ko yàq ndax ñoom ñooy toog fii tey ci télé bi wax loo xam ne leer leen nañ ñi ne lii du dëgg wala lii dëgg la ëllëg ñu weddiwaat ko ñoom ñooy wax tey bu subaa ñu weddi bu baar yëpp ñoom la bu ñu waxee lii tey bu leen arrangé baax na bu leen arrangé wut ñu ne baaxut ñoom noonu lañ mel politique moom politique gu Sénégal moom politique chien Sénégal moom
moom doo mujj xam sax yow bu fekkee da ngaa nekk tu tànk sax di leen diglu day mujj yow wala boog ngay borom xel tuuti wala yàlla dimbali la nga bëgg lu dëgg bëgg lu baax da ngay mujj yow sax doo xam koo ci war a jàpp da ngay mujj yow doo xam koo ci war a jàpp waaw da ca bëri ci ñoom am na nag ay jàmbaar ci biir ñoo xam ne ñuy wax dëgg lañu ñu diing lañu waaye day mel ne ñu diing ñooñee sénégalais yi falewuñ leen te ñoom sax lañ gën a ñàkkal xorom suñu waxee sax dañ leen di ree am na ci ay nit du ma tudd benn tur mais gis seetlu naa ci loolu waaye daal politiciens yi moom ñooy def su leen arrangé baax na su leen arrangé wut ñu ne baaxut ñoom mën na la mel fii ne bu coow bëree bu kilifa yi diine yi bu kenn ku génn wax la mu wax lenn ci benn côté bi bu leen arrangé ñu ne baax na beneen côté bi bu leen arrangé wut ñu ne baax na maanaam daal ñoom la ngay wax nañ fa wëru seen côté rek moom na baax ci seen côté mais fii ak baaxut ci seen côté rek ñoom baaxut moom daal la ngay mën a wax ak la ngay coow lu mu bëri fii ak baaxut jëmale ci seen bopp moom baaxut ñoom politiciens yi moom lu bëri ñoo ko yàq waaye kilifa yi diine yi sonn nañu ñi jàngalee sonn nañu waaye lu ci ëpp bëgg alal ak xëccoo alal ak dund gu seer gi maanaam cohésion sociale bi dund gi nga xam ne nit ñi dundee ci biir kër gi ak matérialisme bi dafay yàq lu bëri léegi ci dund gi ñu dem di àggale Badara dellusiwaat. ce pays là ba fa muy mujj yàlla xam nañ dañuy àndandoo gasandoo mbaa ñu àndandoo suulandoo mbaa ñu àndandoo tabaxandoo mais bu ñii di tabax ñii di toj ñii di yéeneente lu bon réew mi du mës a dem te fii koo ërtal ba sës ko ci miir bi mu jàkkaarloog yow xeex fu xeex am jàmm du fa am fu jàmm amul développement du fa am nañ yéeneente jàmm tamante dëmm bi ak yéene ñëpp dem kaso mais c'est trop beneen waaw wax na dëgg koo ërtal mu taxaw bu yàggee dana tax bu sësi ci mbir bi mu ne boo ko sësi ci mbir bi mu taxaw xeex wax na dëgg fii ne boo xoolee kàddu mi dafa xaw a lëkkaloo ak kàddu yu Mbacké Faye yi mu wax ci jullit it gi maanaam daal boo ko xoolee xaw nañ koo laal parce que nee na woon nañ yërëm nit ñi nañ jéggalante nangam waaye yu mel noonu nañ jéggalante tey muñalante tey lépp ñu def ko jàmm daal ndax booba lii mooy wax ji rek ndax xam na ne nit ki kilifa bu bëggee doxal faaw rek ñi ngay jiite da nga leen yërëm da nga tam doxal ñoom ci maslante jégalante ak jëlale di jëlale itam da ngay xool li mën a topp nga topp ko waaye li ma topp nag bu ko topp ay détails kilifa daal li gën a bon ci moom mooy dugg ci détail moom baaxut ci kilifa rawatina nag ku jiite ab population moom ay détails wërta dugg leen détail lépp lu muy dugg rek wala lu muy yëngal rek daa war nekk loo xam ne lu am valeur la lu ko wóor la loo xam ne war na koo saytu waaw loolu moom lu am solo la mbir mais les gens ont peur d'afficher leur amitié moi Lat Diop et mon frère kenn daf ma mës a dégg ma toog ci débat dugg ci fond wu dossier bi kenn mësu ko gis ba may toog fii ba léegi parce que li ma naan il n'y a pas d'alternative à la justice dama ko gëm mësuma ci dugg dans le fond mais je dis que c'est mon frère je dis que man Tahirou Sarr c'est mon frère dama ko xam pourquoi les gens ont même léegi peur xam ko am mais complexe boobu cette dictature là mais on peut pas jàmbaar il faut ñu jéem a vaincre la pauvreté te pour vaincre ko il faut ñun ñëpp ñu xool nuñ ci génne mais réew mi jël nañ loo xamante ni dégg naa le premier ministre mu ni saaga yi ci réseaux sociaux yeeg yooyu day dakk premier ministre wàllam rek peut-être la jot moo tax mu metti ko premier ministre ñun chroniqueurs yi buñ la joxoon li ñuy dégg buñ la joxoon ñun bu nu waxee suñu xalaat ba pare liñ naan na jot 20 000 saaga ndey suñu téléphone yi man su ma doon porter plainte ci menace de mort mën naa joxe au minimum 100 numéros affichés dama ko talul parce que man yooyu frégew ma ñeente mais dafa am ñoo xam ni seen njaboot attanuñu loolu man le cas de Abdou Aziz Mbaye daf ma marqué le cas de Moustapha Ndiaye bi nga xam ni man xàmmeewuma photoom man waa ji wallahi xàmmeewuma photoom mais je sais que c'est un Sénégalais effacé boo xam ni xam naa li mu représenté ci importateurs yi parce que am naa ay xarit importateurs yu mel ne Aziz Ndiaye Elimane Lam ak nangam
cër bi ñu jox ñooñu ñu nekk seen ay senior ñooñu bu ñu féetewee foofu ñu bëgg ni réew mi kenn presque amatul ku baax mais ça devient gravissime donc la reddition des comptes oui le règlement de compte non la présomption d'innocence oui lenn nag laay rafetlu mooy la haute cour de justice li honorable Abo wax laa gëm man musuma gëm CREI. oui wax na dëgg CREI yi moom ku ne xam ne moom bu la woowee moo naan la sa mbubb mi foo ko jëlee loo ko jënde ak noo def ba am ko bu dee haute cour de justice nag ay fonds lay doon rek xaalis lay doon rek yu jaar ci yow mu laaj la fii xaalis bi fu mu jaaroon nag fu mu jógee maanaam am na danañ ci indiwaat gi benn yaatal bu gën a leer mais de toute façon moom am na solo trop comme daal xam naa gars yi nañ ñamane fii daneen dellu siwaat ak yéen ci beneen taxaw seddu bu ko defee ndax Badara wax ji dafa am importance sax moo tax ma ne naa fi ñëw nañ dikk nañ ànd ak yéen digluwandoo ko def ci ay jàngat ndax njariñ la lu ñër réew mépp lépp loo xam ne njariñ la rek suñ sañoon dañuy ñëw ànd ci ak yéen digloondoo ko ñu xool ko waaye loolu moo tax bi ma digloo kàddu yi muy kàddu yu am solo yoo xam ne kàddu yu dëgg la yu leer yoo xam ne ci si je me trompe pas li ma dégg waaw waaye dëgg nag képp ko dégg nga xam ko dëgg moom képp ku ko dégg da nga ko xam kon daal ñu ngi ñaan yàlla réew mi defal ñu jàmm jëmale réew mi ci kanam li sos Aliou Sall wax def ci posi dara réew moom ku ne méttuti wala boog xëy na waaw waaye moom naqari naa dëkk daal naqari naa dunde lool Sénégal naqari naa dunde lool parce que boo góorgóorlu ba am dara ba nga góorgóorlu kenn du la tal waaye soo yoree moom ñëpp tal la Sénégal noonu la mel moom booy góorgóorlu duñ la faale duñ la tal waaye soo amee rek ñëpp ñëw te bu dikkee ku ci nekk ak ni ngay dikkee ñi di naan da koo sàcc ñi naan kii wër ki de moo jaay ak léegi fan la nekkoon ñoom daal boo nekkee ci àll bi kóor-kóor moom duñ la tal moom foofu la réew mi toll am réew nag bu tollee foofu day mujj métti lool la sëñ bi waxoon rek ku ci nekkoon na nga jël sa lislaam ak sa jullit rek sa lu baax lépp rek def ko sa bëñ ba ñoo roog seen te tëju nekk ci lu baax rek waaye bu ñëpp defee noonu tam réew mi dina mujj métti kenn du am ku la dimbali waaw kenn du am ku la dimbali bay boobu moom ñu góorgóorlu rek jaa ngeen jëf mbokk yi xam naa kon ba beneen dañu dellu siwaat incha allah ci ay taxaw seetlu incha allah semaine bu ne dana ñëw ci yéen ak yi taxaw seetlu ak discours yu mel ni am solo yu mel nii dana ñëw indilaatal leen ko yéen mbokku internetu Sénégal 44 képp ku ci am xalaat nag ñu ngi bàyyi nga bind ko ci description bi te nga abonné nag te partagé ko xam ne Sénégal 44 la union fait la force mooy suñu slogan merci beaucoup à bientôt